Oh
TV coow lee bëri nii rek mais moom mooy le père de TV Thior production suñu papa ndeysaan jiitu si liggéey bi yàqu si dara bu ñu amee fi tey ci mel ni moom tax na macha allah suñu papa Thior. allo Denda Thior mbooloo idée basso ku dul bëre ak sa morom ñëwal jël sa licence wala ñëw commencé. loolu Doudou Bass 1 million 200 et nous m'appelle Reda Max Kahalejik 600 000 Oyenajik 440 000 demi-finaliste qui Oyenajik 50 000 quart de finale Oyenajik 15 000 francs nous l'entendons. loolu Doudou Bass premier combat Abdoulaye Wilane Ndoye El Hadji Sidi Ndiaye. La Lion ak a seytaani kontaan na. El Hadji Sidi Ndiaye. revanche la. deuxième combat Yankuba Sarr Ousseynou Bopp. final